keroog nag la wax ne sëñ Tuubaa wax na nu fii ci njaareem ne bisab alastu bi rabbikum fekkee wu ma ko keroog ba suñ borom bindee ruu yëpp jal ko mu mel ne angaaru gerte suñ borom tiim ko wax ak ruu yi ne leen alastu bi rabbikum ndax du ma seen borom xaaloo balee ñu ne ah kay ne ruuxu yonant bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk ne ah kay sëñ Tuubaa ne bis boobu man fekkuma fa waaw sëñ Moussa Ka moom ko xam ne fekkewu ko moom moo ko fekk moom mais sëñ Modou Awa Ndiaye muy wëlli woowu nga xam ne mooy nijaay bay Alaaji Xaalis mi daan jàng Modou Awa Ndiaye waaw sëñ Modou Awa Ndiaye mbëri waaw moom mooy wëlli yi nga xam ne sëñ Mor Mbay Cissé nee na ma sëñ Modou Awa Ndiaye loo ko mas di jox boo ne ko sëñ bi am bu leen ne indi rek loxoom ak si fi yow waaw moo wane woon gëléem nga yi que gëléem moom réeroon mu di ko wan lu mat ñetti weer moo ko wane woon ndeysaan waaw ne sëñ Modou Awa Ndiaye moom moo tontu sëñ Tuubaa keroog moo ne ko mu sëriñ bi boobu fa ne woon gannaaw bi sëb alastu bi rabbi ko mu fekke woo ko boobu foo ne woon sëñ Tuubaa ne ko boobu damaa ne ci géej goo xam ne muy géejug laa ilaaha illa Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam suñu borom di ma ko wattuloo am naa fa junni at ñu door a tën aadama géej ga am naa fa junni at ñu door a tën aadama ne ba sunu borom waxee nag alastu bi rabbikum xaaloo balee ba yonant bi yëkk ne balee suñu borom ne ko tànnal saw xeet mu tànn ñooñam ba noppi daal di woo Sëriñ Tuubaa mu ñëw mu ne ko tànn naa sama ñooñ yax suñu borom joxe na ndigal tànn naa sama ñooñ ba noppi tànnal sa ñooñ Sëriñ Tuubaa ne sëñ Moussa Ka ne Sëriñ Tuubaa ne na keroog ñoom la ñu defoon ne moom laay def ak la ma def bokkul ndax damaa dem ca la yonent bi tànn ca laa tànnaat sama ñooñ waaye géej googee ba fa Sëriñ Tuubaa jógee Cheikh Ibrahima Fall la ko dénk waaw Cheikh Ibrahima Fall la fa dénk Cheikh Ibrahima nag ba Sëriñ Tuubaa tànnee ñooñam ba noppi daa woolu Cheikh Ibrahima ngir Cheikh Ibrahima ñëw tànn ñooñam Cheikh Ibrahima nag su jógee ci géej gi daw ba fële mu geesu géej gi dawaat dellu si bëgg naa wuy ji ndigal li te bëggu fee bàyyi géej gi waaw ba mu ko defee jaabante lu man ñetti yoon wow ñeenteel wu mu dellu si far ni groupe ñaari béti woom ña jël gémmiñ gi dëpp ko ci géej ga di ko muucu ba géej ga jeex tàkk mu door a da wuy ji te géej googee mu naan nag mooy géejug laa ilaaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax buñ ne laa ilaaha illallah faawu faal rek moo ci